salaamaaleykum mbokk internet yu GTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñu ñëw fii tey nag Noflaay seet si ndaanaan kilifa goo xamante ni ku jàkkaarloog moom di sa kanam dina ko miin ci écran yi muy Serigne Mame Ngor borom ndimbal borom satala gi di def ci satala loo xamante ni suñ borom may ne ko ci satala loo xam ne bokkut ak li nit ñi di def ci satala. bokkut ak li nit ñi di def ci satala muy def ci satala lu doy waar loo xamante ni képp koo xamante ni jonjoo nga ak moom wala woo nga ko di nga xam ne am na lu mën ci satala lu bokkut ak li nit ñi di def ci satala bala ñu dugg nag ci satala gi dañ koy nuyu laaj ko li nga xamante ni moom moom lay def naka la ginnaaw loolu nag dañ koy laaj sëñ Mame Ngor tey boo ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyu ñi nga xamante ni ñoom ngay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ Cheikh maa ngi lay siyaare bu baax di la bëggee tey sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu kàttanal dimbali nu bañ mën a am jataay bi tey muy loo yàgg bëgg yàgg koo sàkk lool pour ñu def jataay bi sëñ Mame Ngor benn ndongo la rek bu xeebu bu nekk fii ci Noflaay ci commune Sangalkam ci département Tëngéej waaye di taalibe Cheikh Abdou Karim Fall moom Serif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim mu jox ko ndigal mu toog fi ci daara ji di tarbiya ay ndaw di leen tàggat ci turu yàlla xasaayit waaye sëriñ bi jox ko ndigal mu toog di xaar ndigal waaw sëñ Mame Ngor loolu am na solo waaye ñu bëggoon xam rek kan mooy sëñ Mame Ngor ak sëñ Mame Ngor fan la juddoo fan la jànge naka la def ba nga xamante ni kóolute boobu sëriñ bi am ci moom ba jox ko lii defe naa ne am na ay jaar-jaar yoo jaar ba tax ñu jox la loolu suñ la doon laaj jaar-jaar yooyu fan ak fan la lan nga ñuy wax. waa sëñ Cheikh ñun ci dëkk bu ñuy wax Gàtteeñ la ñu juddoo fële ca commune Mérina Dakhar ci département Tivaouane dëkk bu ñuy wax Gàtteeñ ci côté Ngaye foofu la ñu juddoo fa la ñu màggee fa la ñu jàngee alxuraan aussi sunu waajuru jigéen mi ngi dund yàlla na fi yàgg lool te wér sunu waajuru góor génn na àdduna yàlla na ko yàlla xare ajana ba fi may waxee nii tey bu ma jógoon bëgg a dem seet sama yaay foofu laa koy fekk ci Gàtteeñ Gàtteeñ mi ngi nekk benn village foofu ci diggante Ngaye ak Mérina Dakhar nekk ci commune Mérina Dakhar foofu la sëriñ Mame Ngor juddoo fa la jànge alxuraan fa la jànge métier aussi métier cordonnier defar dàll ci laa doon yëngu foofu laa ko jànge foofu laa nekkoon foofu it la ma sama borom dimbalee ba tegtal ma jëmmi Cheikh Abdou Karim mi yàlla boole ma ak moom ànd bi na ànd man ak moom ba moo sabab tey ma dëkk fii Noflaay. waaw tey ginnaaw jaar-jaar bu riis boobu tey boo ñu doon waxal ci sëñ Abdou Karim ban kóolute la am ba dénk la daara ju toll nii lan nga ñuy wax. waaw Cheikh Abdou Karim moom du ma mën a wax ci ma lu bëri waaye li ma xam daal mooy Cheikh Ibrahima boole ma ak moom lu jiitu ma koy gis ci saayir ni Cheikh Ibrahima war na ma ko ñetti yoon yi yenn yi benn bokku ci ak morom mi yàlla dogal sama benn xarit jëlee ma Dakar invité ma daayira foofu tëngee ci kër Cheikh Abdou Karim ba ma ko gisee lan ma wonoon ci gént ga ñetti yoon yëpp noonu laa ko gisee waat caméra bi du lu may ñu koy résumé ñu koy dënk ndax guddaay bi waaye moom Cheikh Ibrahima boole xëy na nag bëgg noo dimbali moo tax mu am kóoluteefu yabal ñu fi ni toogal nu fi nu jëkkee maa ngi moom Tëngéej nekk Tëngéej at yu bari mu jëlee ma Tëngéej yóbbu ma Touba Darou Khoudoss boole maa ko ni wax Matar ak Pape Sadio ñu doon samay jëwriñ mu yowal ma foofu ci ñoom Darou Khoudoss ma nekk fa ba mu jëlewaat ma Darou Khoudoss indiwaat ma Tëngéej ci li yàlla dogal mu ñu ànd man moom di dem Bambilor jaar fii mu ne ma dëkk bi de xemem naa fee liggéeyal Cheikh Ibra ma ne ko fii dëkk bi de Fall mas naa fee nekk maag sama wajur mu ne ma kon su ma la fi indee di nga fi toog liggéeyal fi sëñ bi ma ne ko waaw boo fi joxee ndigal dinaa fi toog loolu mooy sunu sababu sunu dikk fii Noflaay ñaar fukki at yi ñu def ci dëkk bi yëpp ci ndigal sëñ bi lañ fi tënke nekk fi di góorgóorlu daal ci comme ni ma la ko waxee ci tàmbali bi jàng xasida yi yar ci ndaw ñi tarbiyee leen ci góorgóorlu ci moytandiku lépp lu xaraam ci wàllu tox meeg naan gi nu ciy góorgóorlu sunu kem kartan incha allah. tey sëñ Mame Ngor mu mel ni tey am na leneen loo xamante ni moo ñu fi indi muy wàllu satala nga yëngu ci ñaan sun borom may la ci macha allah kenn ku nekk nag da ngay wax li nga xamante ni loolu nga xam ci nit ki ak li nga gis ci nit ki tey li tax ñu jugee Dakar ba fii defe naa ne am na lu rëy loo xamante ni sun borom nekk na ko ci yow tey boo ñu doon tënkal li nga xamante ni sun borom maye gum na la ko di ñaan mu dolli ko te barkeel ko lan ak lan nga ñu mën a wax ci ubbite gi bala ñoo dugg dëgg-dëgg ci satala gi. waaw sëriñ Cheikh maa ngi lay siyaare bu baax wàllu ñaan yi aussi tamit. Cheikh Abdou Karim moo ma jox ndigal ni ma dama bëgg nga yëngu ci wàllu ñaan ndax ma sama diggante ak sëriñ bi ci njàngum xasida la tàmbalee xasida yi ma jàng sëriñ bi ma ci jox ndigal moom Cheikh Abdou Karim ndax ñun ay Baay Faal la du jëfe lu dul ndigal sëriñ bi ma jox ndigal ci del yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi
ma xaw koo minimiser mu waat ma feeñuwaat ma ci gént wax ma ko sëriñam Sërif Abdourahmane Fall Tilala feeñu ma ci gént wax ma ko bi yàlla dogalee tam mu dox ba dikk fii ni man daa bëgg nga yëngu ci wàllu ñaan jox ma kurus moom sëñ Abdou Karim ni ma soo demee ba gis la jaaxal na nga ma woo yàlla dogal ma toog nag toogaay boobu mosu mën a bëgg a génn ci internet nag seex ndax dama daan nekk sama ruq rek ku ma jëflanteel nga dem ma dem ma ciy sant yàlla nag bu baax waaye ñi may jëflanteel ñoo ni ma sëñ Maam Góor li ne ci yow da nga ko war a wane ndax jamono toll na foo xam ni nit ñi dañu war a xam li nekk ci yow pour mën a jariñ ci yow yàlla dogal bi ma sampee jox ma ndigal wàllu ñaan nag maanaam te dama borom ndimbal nga xam ne ndimbal mi mooy man sëriñ bi damaa dimbalil boppam jox ma ay secret boppam li ci des ma góorgóorlu sama kem kattan gëstu ko di tukki ndax damaa yàgg a tukki nag yow mosuma toog léegi laa commencé toog ñaari at yi Sénégal mais dama daan génn rek ay Gambie daanaa fa dem di fa gëstu ji Mali daanaa fa dem di gëstu ji Mauritanie noonu Abidjan noonu fu ne ma dem naa fa sàkku ci xam-xam waaye ñi mu mën a feeñal dara ndax sëriñ bi joxuma ci ndigal bi ma joxee ndigal di ma toogal nag ci laa toog nag mu jël ay bagages yi boppam dénk ma ko ma toog nag di góorgóorlu ci wàllu ñaan waaye nag yàlla dimbali nañu ba jëflanteegunoo kenn ci wàllu ñaan mu wax ma ne ma sëñ Maam Góor li ma waxoon gisuma ko loolu nañu koy sant yàlla ndax ñaan mu nangu du coobari suñu borom la du njàmbaaru nit day neex suñu borom rek mu nangu waaye lii moo war a laal ñu toog toogaay fas yéene yëngu ci ñaan yi incha allah. tey loolu lan nga ñu ci naka lan ak lan ngay yëngu ci wàllu ñaan. waaye wàllu ñaan yi mooy xam nga jamono moo toll fa xëy fi ne nii sëñ Cheikh li gën a sonal doomu aadama yi mooy lekk gi baaxul d'abord lekk nit ñi di seen lekk baaxul dund gi metti na léegi nit ñi wératunu ñuy yëngu nag ci li nu gën a xarañ di ci yëngu mooy wala am góor ñi nga xëy yàlla dafa leen nattoo bañ am jafe-jafe nekk seen néegu sëy normal nga xam ne mënuñu fonctionner bu baax ñi dañuy gaaw a jot seen i bànneex ñi dañuy nekk ci situation bu métti su ma dañoo dimbali ba dañ cee gëstu ba am ci secret yu wér yoo xam ne làmbatuwunu ko te billaahi wal kitaab ku ciy jëflanteel nga xam ni lii nu yor lu wér la waaw. loo xamante ne si lu efficace la loo xamante ne si suñu borom dogal na ñu ngi ko jëflante di ci dimbali mbokk taalibe yi parce que da ngay gis sëy yoo xam ne da ngay gis jigéen koo xam ne nekk ci sëy nekk fa ay at mënut a fexe ba am tut tànk di sëy te jëkkëram am na yeneen doom feneen waaye moom mënut a am doom te ko loolu ci ku jigéen ki lay doon dañ koy faj mooy da ngay nekk ak sa borom kër yàlla dogal sa yow nga am ndoxu siti bi da dama dem ba nekk sa awra ko jigéen ki su yàlla dogalee ba mu ànd ak borom këram tàngooru siti bi mooy yàq mani boobu ba du mën a former nekk doom dañ koy faj lu mu yàgg-yàgg boo ko fajul mënoo fexe ba am doom am na góor ñoo xam ne dañu am jafe-jafe maanaam nekk ak seen soxna ba pare seen awra day fonctionner normal mais seen manu yi day oyof ba du mën a téye pour ñu mën a am ëmb dañ koy tere dañ lay jox ay garab defal la faj moo xamante ne si sa manu yi day nekk transformé nekk manu bu normal boo seeg sa soxna rek incha allah da nga am résultat bu baax incha allah. mu mel ni dama lay dégg à chaque fois ngay wax ne képp koo jëflanteel bu gisul li nga ko defal na téye alalam wóolu googu nga wóolu sa bopp fan nga ko teg. waaw loolu li ko waral mooy maanaam tappale yi daa bari te tappale amul njëriñ dama ne man bu fekkee dañ laa booleeg man te ki ma boole yow ma xam ko dama la jox sama garab ne dama nga jëfandikoo ko soo gisul résultat bul ma fay waaye soo ñëwul indil ma sama xaalis nag loo gis rek xamal yaa ko teg sa bopp. loolu nag engagement boobu nag li ma gëm li may def man moo tax dama wóolu li may def ndax tappale wunu ndax naxee yàggut dëgg rek moo am solo kon bu nu jógee dina ci dëgg te sëriñ bi jox ñu ndigal dañuy am fulaak fayda ci li ñuy def waaw. ku nu xoolal sa mbir seetal la ko sa mbir laaj ab sarax dana la digal ne la sarax bi def ko te sarax nag ma wax la gi leen sëñ Seex bari nañu gàllankoor seen mbir ñàkk a génne sarax moo koy waral sarax day ubbi buntu yu bëri parce que da ngay dem ci sëriñ mu xoolal la digal la sarax ne la defal sarax bi nga ni sëriñ bi sarax bi moo ko daa bëri pourtant sarax bi du pour sëriñ bi pour yow la te man xalaatuma ci sama dund gi ab client wóolu ma sax ni ma sëñ Maam Góor sarax bi kat aw ma fu ma ko defee defal ma ko ma koy sàkkal pexe dama la koy defal ni ma ko war a defee yéene la sarax bi defal la ko ba noppi nag defal la sa ñaani bopp yoo xam ne yow laa koy jox nga jëfandikoo ko soo ko defee incha allah rabbi lu mu mën a doon lu ne nga di ci yóotu wallaahi asib da nga ko amee ni nga ko bëgg ci coobare suñu borom waaw. mu mel ni tamit da nga ne dama dégg ci sa biir wax nga ne da ngay seet te olof dafay wax ne bala ngaa mën a def ci mbir dara da nga koy xam naka ngay seetee. waa xam nga seet dafa mënut a ñàkk ci sëriñ buy ñaan boo demee hôpital docteur bi dina xool bala laa bindal benn garab day xool sa yaram li ci nekk seet sa yaram ba xam feebar bi la dal doog laa bindal ordonnance bi ne dama ci pharmacie bi nga jënd ko mbirum ñaan noonu la demee da ngay xool nit ki ba xam li ko dal jàngoro ji fan la nekk lu waral jàngoro ji nga doog a jël engagement pour faj ko. yaa ngi wax léegi ba tudd satala gi man ci satala laay seetee barke Cheikh Ibrahima Fall barke El Hadj Fall Cheikh Abdou Karim borom diwaan man ci satala laay seetee soo ma woo jox ma sa tur yaay ma tëj ko ci sama satala gi su ma xëyee lu nekk ci ma wax la ko su ma la diggalee sarax boo ko defee ma ñaanal la nga gis résultat. ci nu mu gën a gaawee nag loolu bëriwut loo koy dégg man du ma tappale du ma naxee lii wér la lii ma la wax mooy li wér sama satala gii ci laay seete samay mbir
di ci xam li xew ci gaañi di leen dimbali waaw mooy jigéen joo xam ne dafa nekk situation bu metti ñàkk am borom kër situation bu metti am faru rab loolu lépp dañ ciy def ay ñaan yoo xam su borom a ngi ñu def ay résultat te li ma bëgg xam ko sëñ Cheikh mooy nit ñi faaw ñu bàyyi xel sunu borom am na loo xam ne tubaab du ko gis faru rab tubaab mënu koo faj ngelaw tubaab mënu koo faj ngelaw na ci yaramu nit tubaab du ko faj lii ma la wax léegi ne ci jigéen ju nekk situation am ndoxum siti bu àndeek borom këram man nii bi du ndoxum siti bi di ko lakk ba doon mën a formé wu doom tubaab du ko faj loolu da nga ñëw ci góor yàlla gu mel ni borom dimbal mu dimbali la tàqale la ak moom